Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen Ousmane Sonko ma ngay wéy ñu koy néewal doole ma ngay wéy ñu koy def ay plainte am na plainte bu yees bu ñëwaat ci Ousmane Sonko fu ñu wax Frédéric Napel moom nag moom moo jël ab plainte naat koy jébbal ci waa DIC li nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom ginnaaw ba mu jóge ci kii di Adji Sarr Ousmane Sonko pareegul ñu ñëwaat ci Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang am na beneen procès boo xam ne daal bëgg nañ ko defaat mooy daal di convoqué waat Ousmane Sonko fële ca DIC mu ne du yàgg dara sax daañu ko convoqué waat bu ma duwul ndax kii di Frédéric Napel boobu nga xam ne moom moo ay accusé daal di koy jëmale waat ci Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko daf koo mosoon a tudd ci ab discours boo xam ne ma ngi ko doon def daal di koy accusé loolu moom moo waral Frédéric Napel moomu dama jël ab plainte daal di koy jébbal ngir ñu mën a woo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ngir kàddu yooyu nga xam ne nee na moom la ko Ousmane Sonko wax. ñu bëri nag Sénégal yi ñu ngay naqaru di wax ne injustice bi li ñu bëgg daal jamono yi mooy teg ko ci kaw Ousmane Sonko rek waaye xañ ko ay élection ndax Ousmane Sonko moom sax moom plainte yi nga xam ne moom plainte na ko xanaa moom du Sénégalais ndax yàgg naa plainte te kenn du ko toppatoo kii di Maître El Hadji Diouf kii di Ousmane Sonko plainte na ko fi mu jul fenn kii di Bassirou Gueye ancien procureur de la République moom it Ousmane Sonko jébal na ko fi ak plainte waaye mu jul fenn li ñu gis nag mooy dossier Ousmane Sonko ba ak Adji Sarr sax kii di 94 milliards Mame Mbaye Niang moom it mujjul fenn bi nga xamee ne tudd nañ ko ci dossier bi ak yeneen yoo xam ne Ousmane Sonko daal dina koy nemmeeku def ko waaye mujjul fenn ba ci Covid 19 bi sax plainte yooyu it mujjul fenn kon tey jii daal Ousmane Sonko la ñuy indaat nu fa dossier boo xam ne ak plainte lañ ko bëgg a commencé waat mi ngi kon ku jigéen ca rek jàll la ci des li ñu bëgg mooy rejeté candidat waaye ñu bari Sénégalais yi nee nañ loolu duñ ko sant duñ ko nangu jaa ngeen jëf mbokk yi.